jëm ci wàllu wér-gu-yaram Fatou Kiné Deme ñabaa lañ ci àndal mooy suñu bàjjonu gox tey nag dañuy ñëwaat ci li nga diggee woon ak ñun alxamis ba le passé boobu ba tey ñu ngi sensibiliser ci wàllu feebar waaye tey dañuy waxtaan ak ki nga xamee ni moo di Fatou Sock moom nag experte la ci wàllu sécurité sanitaire des aliments ca FAO démb rek ak Alfi ñu ngi doon waxtaan ci yan conduite la ñu war a jël ci wàllu lekk beeg ñoom seen comment bien manger et tout ce qui s'ensuit defe naa ci ndimbalam dinañu am ay mbir yu am solo jëm ci wàllu sécurité alimentaire. ni nga ko waxee Pape Cheikh dellu nuyu la nuyu ñi ma seqal plateau bi Bijou di nuyu Mado di nuyu Mbaye Garmi di nuyu sunu gan dinañ ko dalal ci kanam tuuti ni nga ko waxee muy Fatou Sock bàyyi ko ca FAO. di nuyu askan wi bàyyi xel bu baax a baax émission yeewu leen ni nga ko waxee tey nag du doon sax dañuy sëgg ci benn jàngoro di ci wax. mais nag li ñuy waxtaane également buñ ci bàyyiwul xel mën naa jur ay jàngoro. muy nag li ñuy jëfandikoo di ay lekk. lekk ni nga war a toppatoo sa wér-gu-yaram. noonu nga war a toppatoo li ngay lekk. parce que li ngay lekk léeg-léeg dina am xeetu contamination yoo xamante ne nii bu ca dalee. mën nga cee jëlee jàngoro. parce que ci xayma. bu ñu xoolee nee nañ fukki nit yoo jël. benn bi dana feebar lan moo koy feebar ci lekk lay jugee. également xayma bi nga xamante ni OMS def na ko également. at mu ne lu toll ci ñeenti téeméeri millions ak ñaar fukk ci doomu aadama dinañ faatu. ndax lan ndax mbiru lekk. donc lekk lu mat a bàyyi xel la moo tax sunu gan dañu koy dalal Pape Cheikh ni ñu ko waxee annoncé woon nga ko muy Fatou Sock. nekk experte en sécurité sanitaire des aliments bàyyi ko ci FAO. soxna Fatou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ni ñu ko waxee rek tey moom mbirum lekk ci la ñuy waxtaanee. di nuyu sa mbokk yi ngeen nekkal ci plateau bi. di nuyu tamit téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp. merci. voilà ni nga ko waxee noonu la tey mbirum lekk la ñuy waxtaanee bu yàggul dara sax génn ngeen ci ab lël boo xamante ne yéen a ngi ko jagleeloon li ñu duppee sécurité sanitaire des aliments. waaye loolu bu ñu ko déggee mooy lan exactement. en fait sécurité sanitaire des aliments boo ko déggee di nga dégg sécurité maanaam lépp luy kaaraange. di dégg santé donc lépp lu jëm ci wér-gu-yaram ak ci lekk bi. donc rapport bi loolu la. boo xoolee sécurité sanitaire des aliments ni ñu koy définir mooy nan ngay def ba consommateur bi li muy jënd li muy lekk yi muy lekk du ko feebar. en fait loolu mooy sécurité sanitaire des aliments nan ngay def nag ak lan nga war a teg lan la réew mi war a teg réew mi ne lan la war a teg pour que. mu wóor la ni li ñuy teg ci marché bi nit ñi di ko jënd ak li ñuy lekk lu wóor la. waaw mooy sécurité sanitaire des aliments. voilà Pape Cheikh dinaa la bàyyi nga laaj. waaye bëgg naa également mu tontu ma ci beneen biir. léeg-léeg aussi bu ñu nee lekk dafa mel ni une chaîne la. am na fu muy jógee am fu muy jaar ba yegsi ci doomu aadama bi. waaw bu naan sécurité sanitaire des aliments évidemment boo ko bëggee assurer doo jël lekk bi rek bi mu nekkee noonu foog nga xool lekk bi fu muy jógee en général mën a nekk ci tool yi. day jóge ci tool bi bu dee ay produits agricoles la wala jóge ci élevage bu dee produits comme yàpp la ak ay ganaar am fu muy jaar nag yoon boobu la ñuy woowee chaîne alimentaire yoon bi mooy di ngay xalaat ni dañ ko transporter d'abord dañ ko stocker dañ koy stocker transporter ko denc ko distribuer ko mën na détaillants yi jaay ko mu yegsi ci consommateur bi denc ko wala mu lekk ko directement wala mu préparer ko. loolu mooy chaîne alimentaire bi c'est-à-dire que tubaab bi sax dañ koy tuddee da ngay jël jugee ca tool ba ci bool bi. donc fu mu lekk bi yoon boobu yëpp nga war a tracer boo bëggee xam fan la risque yi nekk ak nan nga war a di saytu ban moment moo critique pour que lekk bi am ay doomu jàngoro. yoo xam mën na lekk ay doomu jàngoro wala ay produits chimiques yoo xamante ni day tax nit ki bu ko lekkee mu feebar. te gàllankoor bi mën naa juddoo ci yoon yooyu yëpp ca mbay ma produit chimiques yi pesticides yi mën na ko yàq. ci yoon bi itam mën na soppeeku. bu ñu ko jaayee ci boutique bi itam mën na fa yàqu wala mën na indi ay gàllankoor ci biir kër gi itam boo ko jëndee ba noppi di ko consommer mën na indi ay gàllankoor donc defe naa jàngoro yi mën a juddu ci aliment risques yi bëri na kon. jàngoro yu bëri la. waaw nee nañ presque 200 feebar. ah oui ci jàngoro 200 jàngoro yu jóge ci feebar. ah oui ci lekk commencé ci jaare ba ci cancer. yëpp man ci lekk lay jóge. wallaahi donc te nit ñi nag duñ ci bàyyi xel. parce que surtout ñun Sénégal en fait. waaw du Sénégal yi rek sax ñu bëri. parce que tubaab yi tamit dañ ñoom ñi ñu gën a avancé ci domaine boobu. dañ def ay sensibilisation yu bëri def ci xaalis. ba ñu ngi dox ci bio léegi. ba nit ñi léegi nag bàyyi ci xel. mais c'est parce que ba nit ñi rapport bi ñu am ak lekk mooy nan gis plate bi neex na rek.
mais duñu xalaat est-ce que lekk bi am na yoon bu mu jaar yëpp bala mu yegg si foofu te yoon boobu suñu morom ni ñun ñoo koy laal wala ñu am feebar wala wala animal bi sax feebar man ko yokk ba par exemple feebar bi ñuy wax comme tuberculose bu ko animal bi amee bu ko nit ki lekkee da koy dal man tuberculose c'est que bu ñu waxee feebar yi sax muy choléra muy hépatite A muy Ebola moom comme wóoragul dañ ay présomption la xamaguñu origine exacte bi mënuñu wax ni tey ji lekk la bon xam nañ dañ naan ci singe mais amagul affirmation parce que xam nga science tamit booy wax da ngay wax loo xamante ni dañ koy prouver donc mais feebar yu bëri muy ay jaaree moom moo ci ëpp parce que moitié bi yëpp presque plus de 70% ci feebar yi ñuy wax maladie d'origine alimentaire ci yooyu la jógee mais c'est que nit ñi duñ ci bàyyi xel parce que mënuñu xalaat ni lekk day joxe feebar mais lekk lu gën a gaaw a joxe feebar ci la loolu mooy loolu mais nit ñi nag dañ ci du bàyyi xel parce que comme li mu wax OMS dafa wax ni te chiffre 2015 la pour une fois am nañ ay chiffres pour Afrique parce que Afrique dafa nekk dëkk réew continent boo xam ne dafa jafe am ay chiffres. xayma daal daf fi jafe parce que nit ñi bu ñu feebaree du souvent la ñuy dem hôpital ku am jaare baal leen ma ci wax mais ku am jaare da ngay toog sa kër doo dem hôpital forcément sauf da ngay dem ba mu critique daal ngay door a dem parce que souvent nag am na yoo xamante ni mën na dem mais ça dépend si nit ñi muy daal mais 91 millions yoo xamante ni ci Afrique dañuy feebar ndax lekk yu ñuy lekk te 137 000 dañ ciy dee te souvent nag li ñu ci war a gën a jàpp mooy xale yi lay gën a attaqué c'est-à-dire un tiers ci ñi ciy dee yëpp ci xale yi la xale yu ndaw yi parce que ñoom ñoo gën a vulnérable mais léegi loolu jàngoor boobu léegi nan la ñuy fexe moom ba loolu jeex ci réew mi parce que li nga wax mi Baye Cheikh dafa rëy de mën nga reyee ginaar ca Kër Massar di ko transporter war ko def ci frigo. doo ko ci def ne non diggante bi soriwul. xaaral ma daw nga daw mu fees circulation bi téye la. mën na bu tàngee mën na def ay gàllankoor ci yoon yi boo ñëwee da nga koy jaay nit ñi te kenn du seet ba xam lii baax na wala baaxul kon nag loolu war nañu xam nag lan mooy faj loolu waaw parce que boo xoolee bu baax problème bi mooy xam nga doo gis ganaar bi nii xam ni feebar parce que bu ñuy wax lépp luy wax affaire problème microbiologie wala problème chimique doo ko gis nii donc loo xamante ni mi ngi ci biir parce que nag yàlla moom ay vraiment dafa kéemaane donc ñoom microbe bi boo mënoo sax xayma ñaata lan ci boo jëlee sax benn tokk ndox sax pour nga gis ko foog nga diluer ay au moins ay 1000 fois pour nga mën a gis li ci nekk te pourtant loolu moo lay feebar mais nit ñi amuñu appréhension pour nga toujours dañuy jéem a xool nan nga mënee di expliquer nit ñi lan mooy microbe parce que loo dul gis yomb la expliquer mais ay kii être la yuy vivre yoo xamante ni nag ñu ci bëri dañ am ay pathogènes yoo xamante ni boo ko lekkee feebar c'est-à-dire que da ngay gis tey ku xëy ñu bàyyi lekk parce que Sénégal tamit dañ tàmm lekk moom dañ koy mën nañ ko teg ci waañ bi mu fanaan ci ëllëg sa ñu tàngal tuuti lekk feebar ñu ni unk la mais fekk dee lekk bi yow yaa ko bàyyi mu yàqu waaw non oui dañu ñàkk farlu rek barki démb rek maa ngi nettali sama subu kànja bi da ngay feebar ay gàllankoor yu bëri mais ci wàllu wérug yaram boobule surtout est-ce que suñu aliments yi fii ci Sénégal puisque Sénégal moo ñu gën a soxal yeneen dëkk yi ñoom fexe nañu ba am fulla ci seen sensibiliser population beeg ñoom seen da ngay gis ni télévision yi sax dañuy jël ay jus yu ñuy jaay mu jaral leen ñu dem defi enquête yóbbu ko ci ay spécialistes yóbbu ko ci ay laboratoire pour ñaax nit ñi ñu xam li ñuy lekk ban produit moo ci nekk bëri na ci ay produits yoo xamante ni ñun dañu koy jëfandikoo lu ci ëpp ay dañuy fen sax dañuy nax yenn saa yi ñu ne la jus bi jus d'orange la orange pressé la fekk yoo ay produits chimiques rek moo ci nekk yenn saa yi ñu jaay la produit boo xamante ni ma nga jógee Hollande def na daanaka 2 ans pour dugg Sénégal nga dem jëndi ko boo demee fii Petersen par exemple dañuy dugal ay produits yu périmés yu bëri waaye dañu koy jaay ci naaj bi ci poussière bi ci saleté bi gars yi dañu koy jënd parce que moo gën a yomb ci wàllu wér-gu-yaram boobule est-ce que suñu ay produits am na sécurité bi ci war fii ci Sénégal suñu aliments yi waaw buñ koy xool nag li may wax mooy c'est que Sénégal nag boo xoolee xam nga dafa nekk réew moo xamante ni moom comme réew Afrique yu bëri dañu def dichotomie li ñu naan dichotomie dañu séparé produits yi ñuy exporté moom impeccable parce que produit yooyu moom c'est forcément boo yeggee ci frontière par exemple bu may jël marché européen boo yeggee ci frontière bi bu produit bi conforme dañ la koy delloowaat très bien c'est donc pour des raisons commerciales donc gars yi dañuy ñaxtu pour def ko mu topp yoon mais produit yi nekk marché local nag am na ay fay mais état bi mi ngi def quand même mi ngi teg ay jéego mais souvent moyens yi mooy manqué mais services yi ñu ngi fi services yaa ngi fi compétences yi mi ngi fi bien que foog ñu renforcer ko parce que doyul mais
boo xoolee ba xool failles yi quand même am na parce que services yi contrôlé bu ñu xoolee muy commerce day contrôlé service d'hygiène tamit di contrôlé ci marché yi mais dafa nekk loo xamante ni dafa am ay failles parce que failles yi fu mu nekk mooy aussi état bi deful kii li naan volonté politique bi xaw na manqué tuuti lu mu xaw a desee tamit mooy que xëy na nit ñi xamuñu exactement conséquences yi parce que boo waxee nit ñi que lekk bi boo ko deful ba boo ko lekk bu sellulee dalay feebar nit ñi mënuñu comprendre loolu pour ñoom togg bi neex na lekk nañ ko gis nañ fruit bi jël nañ ko xalaatuñ sax raxas ko mais donc état bi quand même mi ngi def ay jéego di jéem mais doyul parce que même organisé wuñ ko noonu parce que pêche mi ngi def li muy def élevage yi def li muy def agriculture def li muy def laboratoire yi ku nekk tamit yaa ngi jéem a def li ngay def sa côté mais amul benn coordination ci liggéey bi ku si nekk yaa ngi nekk sa côté di def boo xoolee sunu marché yi boo ci duggee da ngay xam ni normalement am na produit yoo xamante ni waroo ko bàyyi noonu sans le réfrigérateur muy ginaar yi ba ci conservation yi ci muy jën yi c'est-à-dire loolu mooy bërki Dembo Ndiaye rek dama bëgg ginaar loolu wallaay moo tax ci ginaar lay tàmbalee waaw exemple bi gën a fis yàggul am na benn xale basketteur wax nañ ko ci rajo yi ak ci journaux yi dem na jënd soow ñëw xóoyal ko may ci jarbaatam naan la ca des jarbaat ba biir ba daw moom mu dee oui defe naa ñu bëri dégg nañu loolu ay exemple yu bëri mën nañ ko joxe ci wàllu lekk mais léeg-léeg également allez-y au fait dama ko bëggoon laaj rek comme par exemple ci ni ñu ko déggee je pense que sensibilisation bi moom moo war a primer léegi yan campagne ngeen prévoir vraiment pour sensibiliser nit yi pour ñu gën a mën a conscient ci yii nii. c'est-à-dire boo xoolee en fait affaire bi mënu yem ci benn campagne rek de sensibilisation sax parce que en fait liggéey bi dafa bëri ay responsable ak responsabilité li naan responsabilité partagée c'est-à-dire que muy man muy yéen muy ñi ni seetaan muy ñëpp ku nekk da nga am responsabilité mais responsabilité bu njëkk bi nag état bi la parce que état bi moo war a def pour que déjà ñiy jaay bañ a frauder parce que nag kenn du nit ki kenn gënul bëgg sa morom gën a baax kenn daal c'est-à-dire que nit ki boo ko dul contrôler ci li muy def bu ko xaalis jiitalee dina dem dugal ci marché bi loo xamante ni wóor na ko ni kenn mënu ko contrôler parce que xëy na suñu service de contrôle yi am na ay fay muy jaay loo xamante ni day am ay fraude cas yu bëri am na c'est que nag suñuy dëkk ñu moom xam nga comme duñuy def ay investigation duñu def yenn say plan de contrôle national duñu enquêter réellement am na luy am nag parce que bëgguma tamit décourager ñi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi di ci liggéey am ay tamit producteurs wala ay transformateurs yoo xam ne ñi ngi def ay teg ay jéego pour di respecter li nga xamante ni xam nañ ni parce que droit ak am lekk yu wóor droit fondamental c'est-à-dire que loolu dafa nekk ci droit loo xamante ni droit obligatoire ci sa dignité am nga droit ñu jox la lekk yoo xamante ni du lekk lu lay gaañ mais boo xoolee ba xool fraude bi day bëri mais il faut que état bi teg ay règles yoo xamante ni nag dañ ko war a topp mais boo leen xoolee ñun règle bi nga xamante ni ci la ñuy liggéey Senghor ko signé woon yàgg na te jamono léegi dox na jamono ngi dox problème yi di gën di bëri nit ñi di gëm di tukki produit di dugg fu ne boo jëlee benn hamburger boo mën naa xool ci produit yi nekk fii produit boo si jël li ciy ne fu ne lay jóge ci àdduna bi benn produit rek mën na am presque ay 53 destinations provenance produit il faut vérifier produit yi ñuy jënd foog ngay vérifier waaye mais pour ñu yooyu yëpp ñu mën ko vérifier foog ñu teg yoon yi dafa manqué Sénégal parce que lu Senghor signé quand même suñu maam Senghor ba mu ko signé ba tey àdduna jamono dox na donc ça veut dire que dañ ko war a réactualiser si la ñuy liggéey nag parce que loolu moo fi nekk mais yoon boobu bu dee doo ko appliquer tamit foog nga def ay sanctions ku def loo xamante ni fraude la ñu sanctionné la sanction boo xamante ni day nekk sanction exemplaire bu dootoo ko defaat parce que nag nit ñi kuy jël sa xaalis di ko def ci dara du pour mu lay gaañ donc état bi foog mu protéger la mais au niveau individuel tamit dana am ay responsabilités c'est normal que consommateur bu gisee lu yomb mu jënd ko mais day xalaat ni baax na donc xalaat boobu loolu rôlu état la mu rassurer ko lépp lu nekk ci marché bi produit bu wóor la que mën na ko lekk sans mu feebar léeg-léeg également ma dégg ngeen ni wax Alfie tu as une question waaw dama doon laajte rek parce que bu fekkee dafa expliquer sax produits yi ñuy importé man je trouve que loolu contrôle la mais ñun bu ñu defoon tuuti effort je pense que comme li nga wax léegi xeetu maladie yëpp ci lekk lay jóge su ma jëlee kaw fruits et légumes muy bii nga xamante ni dañ ko importé raxas ko ba mu set li nga xam ne suñu dëkk la saxe ngay gis insectes yi nga xamante ni dañ ko bàyyi neefere yi ngay gis xam nga ni insectes yu ndaw yi ñoo ko ciy def te ñoom noonu lañ koy wittee di ñu ko jaay
bu dee pomme de terre pareil bu dee soble pareil da ngay dem jënd soble importé ñu raxas ko ba mu set def ko ci sac soble yi ñuy jaayee sunu réew dañ koy witti rek def ko ci sac bi jox ñu ko xale bi ñëw kii nekk ci këram jànq bi tayeel xolli jël pomme de terre bi xolli ko noonu togg pesticide yi togg microbe yi bu dee salade nga jël tomate farcie dagg ko noonu sans raxas ko donc yooyu noonu je crois que mooy sax base u maladie yi ñuy wax cancer parce que pesticide yi suñu yaram supporté wu ko donc est-ce que du ñun tamit ñoo war a farlu bu ñu jëndee ay légumes wala ay fruits raxas ko ba mu set parce que dañu fait conseiller sax yii nga xooj ko si ndoxu eau de javel waxuma sax raxas bu dee genre agrumes yi da nga ko war a brosse avant nga koy utiliser donc loolu tam est-ce que du ñun du nit ñi ñoo war a sensibiliser ménagères yi nekk ci kër yi ñu def tuuti effort pour mën a wàññi sax waxuma dindi yenn cas yi nga xamante c'est vrai bu weesoo ñoom bu weesoo yéen autorité yeeg gouvernement beeg njiit yeeg yéen ak seen i matuwaay defe naa am na ay conduite yoo xamante ni ñun askan wi war nañu ko tenir waaw c'est que xam nga am na yoo xamante ni nit ki war na ko mën a def mais loolu foog mu am niveau boo xamante ni dina ko mën a jàngaloo donc loolu peut-être yéen di ngeen ci am rôle bu am importance mooy média yi parce que boo xoolee li naan sécurité sanitaire des aliments peut-être li ma waxul woon sànq mooy que dafa nekk benn approche boo xamante ni li naan pluridisciplinaire ak multisectoriel secteurs yu ne boo xoolee nappkat bi baykat bi sàmmkat bi yépp dañ ci bokk jaaykat yi dañ ci bokk médias yi dañ ci am place parce que yéen da ngeen war a sensibiliser consommateurs yi association de consommateurs yi am ci place dafa nekk loo xamante ni donc pour gérer ko foog ñépp ngeen toog lëkkaloo ngeen waxtaan di dem li mu wax ci kii yi c'est vrai normalement responsabilité première mooy kiy def ci marché bi moo ko war a def consommateur bi nag bu gisee ni am na ay fay moom tamit foog muy jël ay matuwaay évidemment loo war a jël loo nga xamante ne da nga ko war a lekk foog nit ñi sensibiliser ni yow nit par exemple si tubaab bi dafa am nu ñu ko régler facilement mooy sociologie des aliments de l'alimentation dañ naan que yow nit ki li koy lekk loolu ngay nekk ça donc dañuy après day tax ñoom seen xel dañ koy bàyyi ci li ñuy lekk parce que buñ xamee ne li ñuy lekk daf leen indil ay feebar duñ ko lekk donc loolu te moo tax nag ñoom dañuy farlu torop ci lépp li nga xamante ni contrôle la mais fii nag bon nit ñi du ñuy xam souvent da ngay gis ñaata yoon ngay gis koo xam ne day romb ay fruits bëgg a jaay ni ko ma ñam bala may jënd da koy jël noonu ñam ko mais xamul affaire bi fu mu xam fu mu jógee dëgg la loxo yu ko téye fu mu jógee xamul loxo bu ko laal parce que normalement kuy jaay lekk parce que ñun on a un autre problème mooy aliment vendu dans la rue kuy jaay lekk normalement da nga war a am capacité da nga war a def dañ la war a defal analyse bala ñu lay jox carte que yow parce que am na ñoo xam ne li ñu naan ay porteurs sains moo xam ne dañuy am feebar bi seen biir comme salmonellose dañuy am ay problème salmonellose di am ay mais du feeñ ci ñoom c'est-à-dire du la dañ ko porteur sain la léegi yow kooku ñooñu bu ñu defee ay analyse bala ñu leen di jox carte moo xam ne nga am droit aptitude di jaay ay lekk wala di manipuler ay lekk loolu boo ko fii duñ ko def je pense que comme on dit souvent c'est dommage que Sénégal fii yi ñu war a wax duñu ko wax li ñu war a sensibiliser duñu ko sensibiliser ñoo gën a rëy làmmiñ nag ñun sénégalais à commencer par moi dama dem ci boutique bi maa ngi doon jënd la daa doon jënd je sais plus ce que j'achetais mais keneen mu ngi doon jënd mburu c'est-à-dire boutique bi ko koy raaxal mu ngi naan te bu paree dem laal paquetu omo bi jaay ko saabu jël laal donc man bi ma jël waxee xaalis bi laal c'est-à-dire yooyu yëpp ay transmission la man bi nga yéen xamante ni wax naa moom boutiquier bi ak waa ji doon jënd dañ ma jéppi genre yëfu tubaab laay jaay damay jaay ji damay génn télé et pourtant du loolu parce que di ko raaxal waaw léegi bu nekkee porteur sain ci par exemple li naan salmonellose nga xam te dafa am ay salmonelle moo yoo xam te ni moom te li ñuy gën a rey Fatou li ñuy gën a rey mooy reyul nègre waaw reyul nit ku ñuul waaw ñun moom loolu moo ñuy gën a rey non Pape Cheikh kontaan naa bi nga waxee loolu parce que en fait wax jooju reyul nègre gën a metti ci moi je dis ça souvent reyul nègre parce que loolu amul wax bu gën a raciste que loolu en tant que noir nga koy waxal sa bopp nag xas sa bopp la mais ma ni bu du woon loolu kon hôpitaux yi duñu fees wallaay lii tamit foog ñuy bàyyi seen xel ni fa périmé lay doon sax nga jël ko nit di ko lekk nga naan ko li périmé na mu naan moo li dafa am temps boo dara nekk war ngaa lekk wala ñu naan ay 10 jours moo ci topp ak yooyu voilà mais par ci seen jargon également damay dégg xam naa dafa mel ni temps bi dafay ah oui waaw mu ngi bëgg a jeex waaw c'est dommage que dafa ndaw c'est dommage c'est tellement intéressant dafa am benn affaire bu am importance également ma bëgg mu tënk ko rapidement parce que ñoom aussi bokk na ci seen combat mooy li ñuy faral di wax système d'alerte précoce ak li ngeen tuddee réseau d'alerte rapide loolu mooy lan exactement waaw boo xoolee actuellement tey jii par exemple ñu ngi nekk ci benn séminaire boo xamante ni mooy li ñu def li ñu naan séminaire régional boo xamante ni de regrouper 8 pays UMOA yëpp ñu ngi nii fii à Dakar
FAO moo ko organisé dans le cadre d'un projet boo xamante ni ñu ngi koy gérer ak waa coordonnateur bi ministère de la santé la et de l'action sociale. Alerte rapide boo ko gisee mooy dañ def ay systèmes yoo xamante ni dañ ne yenn saa yi da ngay gis pour éviter yenn épidémies yi. épidémie avant muy am toujours dina am fu tuuti ku am benn signal boo xamante ni li naan signal d'alerte la. ay information yoo xamante ni la mën na la wan ni benn danger mi ngi waaj a mi ngi fii wala mi ngi waaj a di ñëw. donc yooyu boo ko da ngay teg en place te li la koy jox nag mooy da ngay def système de contrôle mooy c'est-à-dire que mënoo contrôler produit yëpp mais da ngay def ay plan de contrôle national en fonction yow li nga xamante ni mooy gën a nekk problème de santé ci lekk ci sa réew. léegi yooyu moo lay jox ay signaux yooyu nag boo ko amee da nga li naan système d'alerte. système d'alerte rapide mooy gis nga lu ñu wax alerte rapide rek mooy xam nga loo teel a alerté. di nga ci boo ko teelee songu rek. effet yi mu naroon am négatif day wàññeeku. parce que di nga mën a circonscrire bu naree am épidémie par exemple bu nee tey jaay nañ ay steak haché yi daal boucher bi moo ko jaay mais baaxul léegi dañuy bu dee yow def nañ am na kenn ku feebar rek système bi boo ko defee en place rapidement di nga mën a localiser évidemment day tax yow foog nga am déjà traçabilité mën a xam nit ñi ko jënd. te ak nga mën a wax nit ñi déjà si boo defee ay investigation ba pare da ngay wax kiy jaay yàpp bi moom déjà foog mu arrêté ñu xool li muy jaayee nan la damay joxe exemple ci steak haché rek. après nag ñu jéem a rappeler ñëpp mais loolu pour nga mën ko def foog nga am système boobu. donc en général et puis en même temps si système bi donc outils yooyu ngay am ak ay procédures en même temps da ngay am réseau boo xamante ni nit ñi dañuy waxante. ni leen moytu leen bu dee seen dëkk am na produit buy dugg par exemple am na réseau bi gën a mag nag ci côté boobu Infosan la. waxte day regroupé ay 180 pays ci àdduna bi. yoo xamante ni dañuy saytu rek yooyu. bu ne mën nañu woo Sénégal ni ko am na fromage bu dugg seen réew. génn leen ko gaaw parce que gis na ni loo boobu dafa am problème. donc bu ko defee ministère de la santé nga xam te ni mooy point focal emergency mooy donc urgence bi. muy woo pêche woo commerce woo élevage wax leen lii de am na. léegi nag waa commerce dem ci marché yi. dem ci ski yi génne ko. voilà waaw loolu mooy système bi. merci. koy jaajëfal bu baax Fatou Sock may fàttali ni experte la en sécurité sanitaire des aliments bàyyeekoo ci FAO ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci wuy si bi. maa leen di jaajëfal merci Fatou kontaan nañu lool xam naa ni moom dinañ lay sonal parce que lii sujet bu am solo la boo xamante ni mën na jëriñ Sénégal yëpp yow itam Fatou Kiné waaw. non ñun moom ñu ngi seen ginnaaw. ñu ngi seen ginnaaw indépendamment de vos sponsors. merci beaucoup. merci Fatou Kiné Deme yow tam ñu ngi lay gërëm bu baax. xam naa yaa ngi jox rendez-vous téléspectateurs yi ci diggu bëccëg bi. ci journalu wolof bi kon ñu bàyyi la nga daw àggali sa liggéey.